tubaarikàlla macha allah compte bu bees da ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa. duma fi toog di leen kaawal ngeen toog te nag tapatewoo leen tapote leen live bi nee nga nag man damay jël nit ñi tey jëluma kenn tey man kese man maay ubbi sa lëfal nday léegi bi mu toogee dem tàllaay fam daa di waxal Kiné Badiane moom ku baax la Kiné Badiane dafa baax léegi bi mu ñëwaatee dafa ñëwaat duggaat ci appel groupe bi ñëw ne ko ah gis nga def naa première avance waxal naa ko lu baax carte gi dëpp naa ko Kiné wéevul Kiné génn appel bi mu woowaat Babs diaspora ne ko waa léegi Babs waa Kiné moom tam dafa mel ni ay affaire am gaawul de léegi bi mu leen taxawoo ba sonn mujj gi ñooñu faaleetuñu ko après groupe bi kum ci woo faale woo ko ci la dem tàllaay fam daa ne Amina Ndiaye moom ku baax la daa di jékki saay mel ni daa am ku ko woo pour ne ko bàyyil Amina Ndiaye kenn woowu ko moo comploté ak kooku pour bëgg nit ñi ne Amina Ndiaye moo ko woo ñaan ko njekk ndax moom dafa bëgg ku naan ko ay baal ma ay kii waa kii moo tax ma baalal ko kii moo tax ma baalal ko ak sama baxanu doom du dëgg bi mu xamee ne Kiné wéevul ci la ñëw am kum complot ndax am na benn instant dafa bàyyi micro bi aada dofut aada buy wax lu ko intéressé du bàyyi micro day tëj micro mais da leen koo bàyyil pour ngeen dégg ko mel ni dañ koo ñaan pour mu bàyyi Amina Ndiaye te du loolu léegi nag ci la commencé ne non woo nañ ma bàyyi naa mu sedd Amina ku baax la ndax xam nga lu tax Kiné Badiane graissé wul moo tax mu katt ndeyu kaa bi dëppaat carte gi ndax dafa mer kon aada xam nga ne kon maa mën maa ëpp doole yow foo dugg xam naa loo def xam naa soo gisee kenn du tudd Doro Gueye ndax mu ngi wax naan waa Clara lii Clara laa Clara nangam sàngam Doro ba muy Doro da ko doon may ay 5 millions ay 3 millions ay 4 millions léegi Doro bi mu amee problème Adamo bi yaayam ñëwee dafa woo Doro Gueye ak yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma li may wax bu dul dëgg yàlla nañ ma tàgge sama doom yi man duma fen dafa woo Doro Gueye bi yaayam ñëwee mu woo ko di ko ñaan xaalis ne ko sama yaay dafa ñëw dama soxla xaalis kooku vu ko ignoré ko ndax kooku mu ngi woon ci ay problème kooku vu ko ignoré ko moo tax benn instant bi ñuy cottee Doro jëlalu ko revanche ndax Doro ñëwul ci moom ndax da koo ñaan xaalis bi yaayam ñëwee kooku mayu ko moo tax mu bàyyi Doro saraxe ko nit ñi di ko cottee mu ne ci pat waxu ci léegi nag jàmbakatu diw bi xam nga da koo diggoon iPhone bi yéex a ñëw mu am benn instant bi mu ko diggee iPhone bi boobu mu ngi koy défendre fu nekk mu ngi koy défendre di ko défendre gauche di ko défendre droite booba iPhone bi waaye bi mu toogee laaj xaar iPhone bi xaw a yéex ñëwul da koo bàyyi ci biir ñu koy cottee fu nekk mu bàyyi ko ci biir bërkaati Dembo Njaay ba jambakatu diw bi ba mu yónnee ak iPhone bi ci la commencé diw di nga ko bàyyi diw di nga ko lii diw doomu xaraam la doomu sarab ndeyam la ay intérêt propre intérêt moom moo ko ñor moo tax mu naan ma yow sénégalais yi bëgguñu la man damaa nekk ci dëgg man soxoruma de yow dangay encaissé te man duma encaissé yow sénégalais yi lay seetaan ñoom ñoo la xamul mais man dama la xam ndax dama laa yàqal depuis ma ñëw ba tey amatoo lëfal ndeyam ci kaay man kaay dama koy kaa gratuite ndax man yaakaaruma TikTok pour dunde ku ñëw di ko jox kaa mu ne la ah yow kaa boobu duma ci mën a wax ndax gis naa doomu xaraam boobu nekk Allemagne man rek lay topp foo compte barke yonent bi live bu ma live seetaan na ko man rek lay toppul kenn man rek yow li ma xam Sénégal xamoo ko yow li ma xam Sénégal xaaj-xaajaat barke yonent bi live bu ma live seetaan na ko man rek lay toppul kenn man rek yow li ma xam Sénégal xamoo ko yow li ma xam Sénégal xaaj-xaajaat ba xoolal Pawlish
pourtant Pawlish li mu wax Mia Guissé moom moo gën a bon de Pawlish dane Mia Guissé yow ku bëgg góor nga man da ngeen maa dégg ma ne Mia Guissé lii wala laa pourtant Pawlish dane Mia Guissé bàyyil ñu xuwaate bi ak bëgg góor waaye imagine loolu tey man su ma ko waxoon mais xoolal comme temps yi Mia la jëlanteel dafa woo Pawlish ci suuf ne ko génnal nga rectifier li nga wax rafetul léegi ñu def seen dil Pawlish def benn vidéo genre baalu àq mu jëlaat ko republier ko dugal ko ci yooyu lay dox man nag instant bi dafa bëgg ma daw bàyyi TikTok carrément ndax instant bi lekkatul da jëw ndayam depuis ma ñëw ci tuwaal ba tey lekkagul léegi nag dama leen di alerter am na benn cas boo xam ne mu ngi koy waxaale nii cas bu tàng jër yéen ngeen ne Prince Mbacké dafa divorcé ak jabar ji léegi mu ngi waxaale cas bi da cee laaj xaalis mais lim ci laaj d'accordagul pour ñu fay ko barki Seydina Mohamed di ngeen ko gis suba wala ginnaaw suba mu commencé soit que mu taf jabar ji saaga ko wala mu taf Prince Mbacké taxe ko góor jigéen lii bu amut mu ngi waxaale kaa bi nii de barki borom Touba mu ngi waxaale kaa bi léegi kaa bi nag buñ ko ci fayee xaalis nii ba mu kontaan da ngay gis day jàpp kooku xoolal ñi muy taf ñépp di leen saaga naan leen caga barke Seydina Muhammad dañ koy fay boo ko fayee nag ba xolam sedd rok su ku katt ndeyam kii rok su caga la rok su naag su paree day jël vidéo bi yónnee la ko ne la xolal vidéo bi nii laa ci def xolal ndax baax na noonu lay liggéeyee moom xamul ko tooñ de moom àttewul dëgg léegi man lan laa ko def lan moo jar mu amaale occasion ci concertu Mia Guissé bi rek occasion la ndax man li ma wax aayul dama ne Mia nay jéem a dem ci festival yu mag yi xanaa kon man kay man maa ñàkk ki ñaan man mii yéene Mia Guissé pour mu dem ci festival yu mag a mag yi ma toog di ko wax ne ko man de sama rêve mooy nga dem ci festival yu mag yi ba tubaab bi gën laa xam mu daal di pëtaxlu foofu rek daal di jël samay wax daal di koy tourner loolu mooy waral ne la aada damaa eenaloon da doon xool benn occasion rek pour am léegi nag da koo jaarale foofu nag ci Mia bi nag pëtaxlu fa la jaare nag pëtaxlu yow sénégalais yi bëgguñu la boobu mu ngi natt man ndax sénégalais yi man dañ may déglu wala sénégalais yi man dégluwuñu ma moo tax mu naan xoolal fii xoolal sénégalais yi kenn bëggu ko nee na ne kattal sanday sénégalais yi buñ ma bëggul man damay bokk far fos man maa leen bëgg sénégalais yi buñ ma bëggul tam man bëgg naa leen far fos même buñ ma bañee man dama leen di bëgg far fos parce que sénégalais la je suis sénégalaise même buñ ma boolewut seen biir damay bokkuloo far fos maa dugg ci sénégalais yi maa ci ko le ñàpp même buñ ma doon dompat di ma diri di ma puus chaque jour maa ngi ci ñoom parce que sénégalaise laa kattal sa ndey xam naa sa stratégie pour ma ne waa sénégalais pour ma saaga sénégalais pour man ma xajal la toile bi day ubbi la fal ndeyam yomb sénégalais ñu bëgg maa ñu ñàkk maa bëgg maa ngeeg ñoom buñ ma saagaa seen doom lañu saaga buñ ma dóoree seen doom lañu dóor tey mën nañoo bañ a d'accord ak man suba mën nañoo d'accord ak man àdduna noonu la des fois ma wax loo xam ne ñoom mën nañ cee bañ a d'accord ñu saaga ma wax seen avis suba dinaa wax loo xamante ne dina leen arranger ñu d'accord si ak man tojol sa cott nday aadamoo xam naa sa stratégie damaa xam sa stratégie yow mi nga xamante ne danga doon génne fii ay data jàmbur yow mi doon génne ay kooyu jàmbur yow mi nga xam ne dangaa rey ay nit yow amoo moroom yow ci toile bi yow li nga def yow kenn defu ko yow li nga def aadamoo yow kenn defu ko yow ay maire nga génne seen data ay paa nga génne seen data dangaa bëgg a bokkulu ci société bi yow mënoo bokk yow boo defee 20 ans Europe man ngay laaj man lan laa tekki damaa nga laaj sama famille kan ak kan man laa indi Europe man bi ma ñëwee Europe même pas 3 ans laa indi sama mag bu ma bokkal ndey ak baay sama rakk bi nga xam ne sama caatu yaay bi nga xam ne moom laa wax moom moo fa des xanaa kay problème mu rendez-vous mais loolu kenn waxatu ko man damaa am jom aadaman ba may jënd xaru tabaski 18 ans laa am aadaman ba may tabax benn xale tabaxagul
li xale yi am lépp am naa ko mais kenn duma xamal jobbu ndayam ndax man la engagé sama yëf ak li ma am loolu man la engagé yow yaa tekkiwul dëjëw ndayam yow yaay xale bi yaroo Europe te amoo formation amoo permis de conduire yow sagaru permis sax yow amoo ko yow aada sagaru permis amoo ko kaay nga bëgg ma xajal la ubbil sa lëfa xajaluma la kaay tey laa gën a mën a kaa dama koo xatal encaisseetul da doon encaissé 5 millions 3 millions ma katt ndayu lépp man ku ñëw ma ne la gratuite nga am sa problème ma ne la ñëwal waxal ba dagg ubbil la sama panel su ma xamee ne dañ laa tooñ ma soutenir la moom nag soutenirul kenn aada moo xoolul fan la dëgg féete moom xaalis rek yow maa la gën aller retour yow boo yaroo Europe tam tekki woo fi dëjëw ndayam sa moroomu góor yaa ngi chargé ay conteneur di dem Sénégal sa moroomu góor yaa ngi dawal ci oto yi yow permis de conduire sax amoo ko loolu ci boppam moom moo leen di wan ne leen wérut amul permis de conduire amul formation amul benn diplôme lu dul toog di duul yàq deru nit ñi yow man boo may xas man ci yàq der ak soxor yow moomu yow yaa soxor man duma tagg nit tey suba ma xas ko jaara moom nga invité fii nga ko jàpp saaga ndayam yàq ko lu mel ni xetame yow nga xam ne mën ngaa dugg ci bërigo diwtiir génn man ci yàq der ak soxor yow moomu yow yaa soxor man duma tagg nit tey suba ma xas ko jaara moom nga invité fii nga ko jàpp saaga ndayam yàq ko lu mel ni xetame yow nga xam ne mën ngaa dugg ci bërigo diwtiir génn ne ngay dundee TikTok doomu sarab ndayam ji boo jógee nga bees sa xuur yooyu toog ci TikTok bi di ñaan ba pare aada yow mënoo am doom dama laa défier biiralal sa jabar ñu di ko wër moom ci la daw ñëw Italie léegi bi mu ñëwee daa dem mu dem moo nekk léttam yooyu noonu mu léttu woon daa ci def per yi da koo defoon pour bañ almaay xàmmee ko barki Seydina Muhammad looloo taxoon mu léttu daa demoon léttu foog ne kenn du ko xàmme far ñu katt ndayu affaire yi photo ko daa di koy yónnee police Allemagne ne leen mu ngi nii daa dem pour léttu moo ëpp ay problème ñépp léttam yooyu da koo léttu woon pour bañ police yi xàmmee ko ndax dafay defoon njombe la dil lay dunde dil rek lay dunde moom addunaam yépp dil la naa dëgg la merci beaucoup kon xam ngeen ne kon dëgg la dama ne la kim fi doon àndal doon sàcc moom la Allemagne yi jàpp ne tarar xam nga maa ngi leen koy doon wax sànq carte crédit yi ak tubaab bi ñu doon agressé ci Bahnhof bi comprendre nga dañ doon bàyyi ba tubaab bi di ki rek ñu këdd seen ndayu saag yi daal di jël téléphone yi ñu jàpp kenn ki moom ci la dawee ñëw ci la demee di léttu pour bañ ñu xàmmee ko far ñu katt ndayam boole ko yónnee photo yi police ne leen mu ngi nii daa léttu matul une semaine mu firiwaat létt yi boobu ba tey gisaatoo leen ko mu jóge fi naan mu ngi dem Allemagne gis nga Allemagne Wally Seck bii bi muy dem Stuttgart la yam te gis nga dafa jeex mu ñibbi fanaanu fa benn fan la fa soirée bi dafa jeex rek noonu la continuer ñibbi buy dem Allemagne nii day sànni xoola day sàcc démb nag nee nga da ngay ñëw Allemagne na nga fexe ba boo ñëwee Allemagne nee ma maa ngi bërëb sàngam comme que nee nga da ngaa am fit nee nga semaine prochaine da ngay ñëw Allemagne ndax fi mu toll live bi yéeg na ngay duul barke Seydina Muhammad foo nekk ci Allemagne nee ma maa ngi fii bu dee yaa ngi Francfort ma ñëw bu dee yaa ngi Hamburg ma ñëw bu dee yaa ngi Baden-Württemberg ma ñëw parce que bi ma dajeeg moom Pascal mën na maa seede damaa dajeeg moom Stuttgart rek dénkaane sama saak katt ndayam dëgg sama waaxuy tàng rek mu kott ma kii du rox kott ma yow kott sama doom yi ma ne yàcc te dama doon Dakar ndayam ma ne yàcc ndayam rek faara mi wekkeeku da nga waroon fësate dapa ndayam bàyyi ba ma jàpp ko Adamo si écran lay waxee Adamo si écran lay waxee même Wally Seck ba man ca buntu Wally balaa ko doon xaar fii mooy bi Wally ñëwee Paris mais boo gisee Adamo moo raw yoroxlaan xam nga yoroxlaan ñekate ña taxawoon ci buntu ba yëpp moom la ñuy xaar yow jour boobu buñ la jàppoon jour boobu kon ba léegi ñu ngi naan rip ay waaye ndeysaan xale bu góor ba newoon ci TikTok bay saaga doomaram la moom si internet rek lay waxee li muy wax mais bu génnee comme xarum yar bët yi lay jël di ko wiiri mel ni jalaar boobu doomu xaj comme kaña gu ñuy dàq ji Wally Seck day ñëw la set yow de la set di nga xam ne lépp billaay la set di nga xam ne Pikine laa dëkk billaay la set di nga xam ne Paris moom mooy Pikine nee nga yow da nga am fit rek wax su wuy ma la xoolal sa fil bu raw sa fil ngay raw ba mu normal bala nga koy jot ñappaka ndayam ñeenti ñappa ndayam doo ko dugg yëkkatil ma ndayam ba biir rek kattal ma ndayam faara mi décolleté heure bu demee Paris garde corps lay ut bu demee Paris day fay plus de 500 euros ay damay jim tuuti après maa ngi ñëwaat inshallah ok waaw ok Salifal kontaan naa sama cousine ma cousine d'amour Salifal mi sama cousine la
katt na ndayam ba mu tëdd xoolal bu demee Paris day fay ay ponkal pour ñu garder ko waaye yow de Paris bi di nga xam ne ñun waa Pikine faale wuñu xoolal sama mafia bi ma doon àndal Pikine yëpp ñu nga Paris toog di la xaar dinañ kattee sa lëfal nday ba nga xamante ne yow booy tooñati man xale siishi yi ngay tooñ wala xale Sacré-Cœur yi wala xale Almadies yi man gànc laa kooba laa man syndicat laa buujoo 15 école 1 dem àllu meew fori gerte tubaab tànki neen laa daan dof rox sa nday ba nga soo paree nga jël ma ci suuf lance-pierre laa lay yónnee lance-pierre nga katta ndayam si ñaamam bi ma fii la Rema dem këram Rema fii la dem këram kan moo Rema fii la dem këram toog ci buntu kër ga di ko xaar yor mbolde waaye yéegut Rema rek moo ko fi xam ak a ragal Rema daa kattee lëfal ndayam dem buntu këram toog di ko xaar waaye génnul tàppet la doomu sarab ndayam ji mu doon doomu xaram yow de ci man ngay teerale yow de dootoo tooñ ñi ngay tooñ ñépp mu jig leen man bokkuma ci man duma la yóbbu police duma la porter plainte maay daqaar sa ndey Paris bi moom dangay xëy dangay gestu rek ñu sotti sa ndey laawa dilian ay pompe à gaz dañuy pompe sa ndey ba nga gëlëm ñu doog a corate sa ndey man du ay dóor duma la ko def paaga laay jël di katt ndayam di xotti dofuma xam naa fi ñuy jam man duma jam foo xam ne dangay am problème waaye su nekkee ne day ànd ak ay garde corps di ñëw après naa la jël ci suuf lance-pierre am naa ko fii sama kër. non du ma yor sax ay lance-pierre. non pour nga jot kay bala boo ko demee mënoo ko jot xam nga loolu dafa metti nga bëgg a jot nit ki mënoo ko jot. yow bàyyi ma loolu noonu ay ndayam si ngaama mi. xeeru raay naa toj cottu ndayam jam laay yóbbu dinaa xam fi may jam xam naa ne moom duma la rey waaye xam naa point yoo xam ne fa laay kattee sa lëfal nday defal la mandarga boo xam ne ba foo gisati yow di nga daw dinaa toj sa cottu nday kii kenn du ko porter plainte kii yaa koy iirul sa bopp toj cottu ndayam comme ni ko Amady Badiane def Amady Badiane da koo iri dëgg pëtëm mee ko Amadee ko noq yoo xam ne welelelelelel Badiane Sakura Wali chapeau noq yooyu toogul ba mentionné ko mbaa xam ngeen ne Amady Badiane da koo noq mi laa bu du woon Daba Ndiaye ak Fallou Seck Torino kon ba tey di xool suuli nañ ko Amady Badiane Amady faj na meram Amady barke Seydina Muhammad Amady daa yónnee toog ci benn ruq mel newu fa ñu daal di ko koy iril xam nga dafa bëgg gis leen ma te bu demee Waali day wër Waali Italie bi da doon dem di woote di laajte Waali fan la dal di woo nit ñi téléphone naan Waali fan la dal naan nana nii nana naa Waali fan la dal Amady Badiane yónni xale yi pëtam ko mu ñëw rek Amady ne ko rel mu naan lii lan la waa lii mbaa jàmm la Amady di katt ndayam ay kur fañ tell mu naan way dégg naa muy katt nda tell mu naan waa lii lan la nii waa lii lakk la wala dégg naa ñuy toj cottu ndayam Amady dégg naa kuu yi da koo bett xamul sax fan la jógee dafa jékki saare gis su ne rel mu naan naan waa lii lan la nii waa lii lan la lii mbaa jàmm la kooku ne ko may katt sa nday nga naan ma lii mbaa jàmm la kooku pëtam mee ko xamul kuu yi fan lay jóge xam nga Amady Badiane xam nga ne booy Pikine la Amady Badiane ay mbër la doon àndal Amady la gën a doon bandi Amady ay mbër la doon àndal ay ñoom Njaga Jóob mbër ay ñoom Amady Seen Amady daa kattee lëfal ndayam ba bi muy génn Fallou Seck Torino moom di fecc di écarté ak Daba Ndiaye princesse cousine Waali ñoo ko àtte bu du woon loolu Amady Badiane suuli ko Amady daa daqaar ndayam ba mu ne pat xoolal dóori nag dane pat ak organisé ba tey dóori toogul wax ko gisoo leen ba dóor yi da ko doon nëbb man ca tàng ba lañ ma woo ne ma Rox fii yëngu na ma ne leen lu xew ñu ne ma dañ doon katt ndayam am na ku ko caméra téye ko am na ku ko caméra noq yi am na ku ko filmé téye ko yàlla baax na fan yépp maa ngi koy mocc waaye kooku dane ma dafa xam ni man maa ko caméra su ma la ko joxee day xam ni man la mais vidéo boobu dinaa def lu tout ba daal di koy jot waaw kay sama nawle bi yow moom di ma dégg yónnee ma vidéo bi ma katt ko ndayam nicht da Hofgarten nein ja xaaral ma ñëw
Kak Veronari. Untuk kakak Sana juga nih, selamat datang ya guys ya. Selamat datang ya guys ya. Selamat datang nih buat kakaknya yang baru bergabung. Selamat bergabung sayangku yang belum pada follow. Itu kalian wajib banget di follow dulu ya. Biar apa? Biar kamu tuh nanti mendapatkan voucher yang pastinya sangat menarik dari iPhone. Jadi buat kalian semua yang belum pada check out, bisa banget di check out dari Payment sekarang aja. Sebelum apa? Sebelum harganya tuh nanti kembali normal ya. Jadi harga 200 sampai dengan di harga 300.000. Oke, baik. Kita next spillkan lagi pada data seberapa lagi nih sayangku, ada lagi apa Dra? Jadi dia minta Dra spillkan lagi apa Dra nih, karena buat kesempatan itu Dra akan datang untuk yang kedua kalinya ya. Jadi untuk kesempatan Dra akan datang untuk yang kedua kalinya, makanya kalau bisa check out sekarang. Spill 34. Oke, buat kakak panggil aja Tiok. Ini Kak Tiok dari kota mana? Untuk kakak Tiok dari kota mana tuh kakak? Salam kenal ya. Kita dari kota Semarang, Jawa Tengah. Kita spillkan dulu nih buat kakaknya yang beretalase nomor 34-nya dulu. Kak Tiok dari kota mana tuh? Kita next spill di etalase 34 ya. 34 ada Volkley. Jadi Sinta punya si Volkley di warna apa? Di warna hitamnya. Untuk logonya kita itu berwarna apa? Untuk logonya kita itu berwarnanya ini apa namanya? Berwarnanya apa guys? Grey. Sebentar ya, kita carikan dulu untuk etalasenya di warna apa? Di warna grey. Tuhan tolonglah, benar aku inginkan dirinya. Boyolali, BYL itu mana? Boyolali atau mana itu? BYL itu apakah Boyolali atau mana tuh kakak? Astagfirullahaladzim sih, please. Bentar guys. Oke, kita next spill nih batakannya yang beretalase 34-nya ya sayangku. Jadi beretalase 34 aku punya di warna apa nih? Itu di warna hitam. Jadi Sinta aku punya di warna hitam yang untuk logonya kita tuh logo petir ya kakak, atau logonya tuh logo besar. duma fi toog di leen kaawal ngeen toog te nag tapote woo leen tapote leen live bi nee nga nag man damay jël nit ñi tey jëluma kenn tey man kese man maay ubbi sa lëfal nday léegi bi mu toogee dem tàllaay fam daa di waxal Kiné Badiane moom ku baax la Kiné Badiane dafa baax léegi bi mu ñëwaatee dafa ñëwaat duggaat ci appel groupe bi ñëw ne ko ah gis nga def naa première avance waxal naa ko lu baax carte gi dëpp naa ko Kiné wéevul Kiné génn appel bi mu woowaat Babs diaspora ne ko waa léegi Babs waa Kiné moom tam dafa mel ni ay affaire am gaawul de léegi bi mu leen taxawoo ba sonn mujj gi ñooñu faaleetuñu ko après groupe bi kum ci woo faale woo ko ci la dem tàllaay fam daa ne Amina Njaay moom ku baax la daa di jékki saay mel ni daa am ku ko woo pour ne ko bàyyil Amina Njaay kenn woowu ko moo comploté ak kooku pour bëgg nit ñi ne Amina Njaay moo ko woo ñaan ko njekk ndax moom dafa bëgg ku naan ko ay baal ma ay kii waa kii moo tax ma baalal ko kii moo tax ma baalal ko ak sama baxanu doom du dëgg bi mu xamee ne Kiné wéevul ci la ñëw am kum complot ndax am na benn instant dafa bàyyi micro bi aada dofut aada buy wax lu ko intéressé du bàyyi microom day tëj microom mais da leen koo bàyyil pour ngeen dégg ko mel ni dañ koo ñaan pour mu bàyyi Amina Njaay te du loolu léegi nag ci la commencé ne non woo nañ ma bàyyi naa mu sedd Amina ku baax la ndax xam nga lu tax Kiné Badiane gréssewul moo tax mu katt ndeyu kaa bi dëppaat carte gi ndax dafa mer kon aada xam nga ne kon maa mën maa ëpp doole yow foo dugg xam naa loo def xam naa soo gisee kenn du tudd Doro Gueye ndax mu ngi wax naan waa Clara lii Clara laa Clara nangam sàngam Doro ba muy Doro da ko doon may ay 5 millions ay 3 millions ay 4 millions léegi Doro bi mu amee problème Adamo bi yaayam ñëwee dafa woo Doro Gueye ak yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma li may wax bu dul dëgg yàlla nañ ma tàgge sama doom yi man duma fen dafa woo Doro Gueye bi yaayam ñëwee mu woo ko di ko ñaan xaalis ne ko sama yaay dafa ñëw dama soxla xaalis kooku vu ko ignoré ko ndax kooku mu ngi woon ci ay problème kooku vu ko ignoré ko
moo tax benn instant bi ñuy cottee Doro jëlalu ko revanche ndax Doro ñëwul ci moom ndax da koo ñaan xaalis bi yaayam ñëwee kooku mayu ko moo tax mu bàyyi Doro saraxe ko nit ñi di ko cottee mu ne ci pat waxu ci. léegi nag jàmbkatu diw bi xam nga da koo digoon iPhone bi yéex a ñëw mu am benn instant bi mu ko diggee iPhone bi boobu mu ngi koy défendre fu nekk mu ngi koy défendre di ko défendre gauche di ko défendre droite booba iPhone bi waaye bi mu toogee laaj xaar iPhone bi xaw a yéex ñëwul da koo bàyyi ci biir ñu koy cottee fu nekk mu bàyyi ko ci biir bërkaati déem boo njaay ba jàmbakatu diw bi ba mu yónnee ak iPhone bi ci la commencé diw di nga ko bàyyi diw di nga ko lii diw doomu xaraam la doomu sarab ndayam la ay intérêt propre intérêt moom moo ko ñor moo tax mu naan ma yow sénégalais yi bëgguñu la man damaa nekk ci dëgg man soxoruma de yow da ngay encaissé te man duma encaissé yow sénégalais yi lay seetaan ñoom ñoo la xamul mais man dama la xam ndax dama laa yàqal depuis ma ñëw ba tey amatoo lëfal ndayam ci kaay man kaay dama koy kaa gratuite ndax man yaakaaruma TikTok pour dunde ku ñëw di ko jox kaa mu ne la ah yow kaa boobu duma ci mën a wax ndax gis naa doomu xaraam boobu nekk Allemagne man rek lay topp foo compte barke yonent bi live bu ma live seetaan na ko man rek lay toppul kenn man rek yow li ma xam Sénégal xamoo ko yow li ma xam Sénégal xaaj-xaajaat barke yonent bi live bu ma live seetaan na ko man rek lay toppul kenn man rek yow li ma xam Sénégal xamoo ko yow li ma xam Sénégal xaaj-xaajaat ba xoolal Pawlish pourtant Pawlish li mu wax Mia Guissé moom moo gën a bon de Pawlish dane Mia Guissé yow ku bëgg góor nga man da ngeen maa dégg ma ne Mia Guissé lii wala laa pourtant Pawlish dane Mia Guissé bàyyil ñu xuwaate bi ak bëgg góor waaye imagine loolu tey man su ma ko waxoon mais xoolal comme temps yi Mia la jëlanteel dafa woo Pawlish ci suuf ne ko génnal nga rectifier li nga wax rafetul léegi ñu def seen dil Pawlish def benn vidéo genre baalu àq mu jëlaat ko republier ko dugal ko ci yooyu lay dox man nag instant bi dafa bëgg ma daw bàyyi TikTok carrément ndax instant bi lekkatul da jëw ndayam depuis ma ñëw ci tuwaal ba tey lekkagul léegi nag dama leen di alerter am na benn cas boo xam ne mu ngi koy waxaale nii cas bu tàng jër yéen ngeen ne Prince Mbacké dafa divorcé ak jabar ji léegi mu ngi waxaale cas bi da cee laaj xaalis mais lim ci laaj d'accordagul pour ñu fay ko barki Seydina Muhammad di ngeen ko gis suba wala ginnaaw suba mu commencé soit que mu taf jabar ji saaga ko wala mu taf Prince Mbacké taxé ko góor jigéen lii bu amut mu ngi waxaale kaa bi nii de barki borom Touba mu ngi waxaale kaa bi léegi kaa bi nag buñ ko ci fayee xaalis nii ba mu kontaan da ngay gis tey jàpp kooko xoolal ñi muy taf ñépp di leen saaga naan leen caga barke Seydina Muhammad dañ koy fay boo ko fayee nag ba xolam sedd rok su ku katt ndeyam kii rok su caga la rok su naan su paree day jël vidéo bi yónnee la ko ne la xolal vidéo bi nii laa ci def xolal ndax baax na noonu lay liggéeyee moom xamul ku tooñ de moom àttewul dëgg léegi man lan laa ko def lan moo jar mu amaale occasion ci concert Mia Guissé bi rek occasion la ndax man li ma wax aayul dama ne Mia nay jéem a dem ci festival yu mag yi xanaa kon man kay man maa ñàkk ki ñaan man mii yéene Mia Guissé pour mu dem ci festival yu mag a mag yi ma toog di ko wax ne ko man de sama rêve mooy nga dem ci festival yu mag yi ba tubaab bi gën laa xam mu daal di pëtaxlu foofu rek daal di jël samay wax daal di koy tourner loolu mooy waral ne la aada damaa eenaloon da doon xool benn occasion rek pour am léegi nag da koo jaarale foofu nag ci Mia bi nag pëtaxlu fa la jaare nag pëtaxlu yow sénégalais yi bëgguñu la boobu mu ngi natt
man ndax sénégalais man dañ may déglu wala sénégalais man dégluwuñu ma moo tax mu naan xoolal fii xoolal sénégalais kenn bëggu ko nena ne kattal sanday sénégalais buñ ma bëggul man damay bokk far foss man maa leen bëgg sénégalais buñ ma bëggul tam man bëgg naa leen far foss même buñ ma bañee man dama leen di bëgg far foss parce que sénégalais la je suis sénégalaise même buñ ma boolewut seen bi damay bokk loo far foss maa dugg ci sénégalais yi maa ci kole ñàpp même buñ ma doon dompat di ma diri di ma puus chaque jour maa ngi ci ñoom parce que sénégalaise la kattal sa ndey xam naa sa stratégie pour ma ne waa sénégalais pour ma saaga sénégalais pour man ma xajal la toile bi day ubbi la fal ndeyam yomb sénégalais ñu bëgg maa ñu ñàkk maa bëgg maa ngeeg ñoom buñ ma saagaa seen doom lañu saaga buñ ma dóoree seen doom lañu dóor tey mën nañoo bañ a d'accord ak man suba mën nañoo d'accord ak man àdduna noonu la des fois ma wax loo xam ne ñoom mën nañ cee bañ a d'accord ñu saaga ma wax seen avis suba dinaa wax loo xamante ne dina leen arranger ñu d'accord si ak man tojol sa cott nday aadamu xam naa sa stratégie damaa xam sa stratégie yow mi nga xamante ne da nga doon génne fii ay data jàmbur yow mi doon génne ay kooyu jàmbur yow mi nga xam ne dangaa rey ay nit yow amoo moroom yow ci toile bi yow li nga def yow kenn defu ko yow li nga def aadamoo yow kenn defu ko yow ay maire nga génne seen data ay paa nga génne seen data dangaa bëgg a bokk lu ci société bi yow mënoo bokk yow boo defee 20 ans Europe man ngay laaj man lan laa tekki damaa nga laaj sama famille kan ak kan man laa indi Europe man bi ma ñëwee Europe même pas 3 ans laa indi sama mag bu ma bokkal ndey ak baay sama rakk bi nga xam ne sama caatu yaay bi nga xam ne mu laa wax moom moo fa des xanaa kay problème mu rendez-vous mais loolu kenn waxatu ko man damaa am jom aada man ba may jënd xaru tabaski 18 ans laa am aada man ba may tabax benn xale tabaxagul li xale yi am lépp am naa ko mais kenn duma xamal jobbu ndayam ndax man la engagé sama yëf ak li ma am loolu man la engagé yow yaa tekkiwul dëjëw ndayam yow yaa xale bi yaroo Europe te amoo formation amoo permis de conduire yow sagaru permis sax yow amoo ko yow aada sagaru permis amoo ko kaay nga bëgg ma xajal la ubbil sa lëfa xajaluma la kaay tey laa gën a mën a kaa dama koo xatal encaisseetul da doon encaissé 5 millions 3 millions ma katt ndeyu lépp man ku ñëw ma ne la gratuite nga am sa problème ma ne la ñëwal waxal ba dagg ubbil la sama panel su ma xamee ne dañ laa tooñ ma soutenir la moom nag soutenirul kenn aadamoo xoolul fan la dëgg féete moom xaalis rek yow maa la gën aller retour yow boo yaroo Europe tam tekki woo fi dëjëw ndeyam sa moroomu góor yaa ngi chargé ay conteneur di dem Sénégal sa moroomu góor yaa ngi dawal ci oto yi yow permis de conduire sax amoo ko loolu ci boppam moom moo leen di wan ne leen wérut amul permis de conduire amul formation amul benn diplôme lu dul toog di duul yàq deru nit ñi yow man boo may xas man ci yàq der ak soxor yow moomu yow yaa soxor man duma tagg nit tey suba ma xas ko jaara moom nga invité fii nga ko jàpp saaga ndeyam yàq ko lu mel ni xetame yow nga xam ne mën ngaa dugg ci bërigo diwtiir génn man ci yàq der ak soxor yow moomu yow yaa soxor man duma tagg nit tey suba ma xas ko jaara moom nga invité fii nga ko jàpp saaga ndeyam yàq ko lu mel ni xetame yow nga xam ne mën ngaa dugg ci bërigo diwtiir génn ngay dundee TikTok doomu sarab ndayam ji boo jógee nga bees sa xuur yooyu toog ci TikTok bi di ñaan ba pare aada yow mënoo am doom dama laa défier biiralal sa jabar ñu di ko wër moom ci la daw ñëw Italie léegi bi mu ñëwee daa dem mu dem moo nekk léttam yooyu noonu mu léttu woon daa ci def per yi da koo defoon pour bañ almaay xàmmee ko barki Seydina Muhammad looloo taxoon mu léttu daa demoon léttu foog ne kenn du ko xàmme far ñu katt ndayu affaire yi photo ko daa di koy yónnee police ak Allemagne ne leen mu ngi nii daa dem pour léttu moo ëpp ay problème ñépp léttam yooyu da koo léttu woon pour bañ police yi xàmmee ko ndax dafay defoon njombe la fi dil lay dunde dil rek lay dunde moom addunaam yépp dil la naa dëgg la merci beaucoup kon xam ngeen ne kon dëgg la dama ne la kim fi doon àndal doon sàcc moom la Allemagne yi jàpp ne tarar xam nga maa ngi leen koy doon wax sànq carte crédit yi ak tubaab bi ñu doon agressé ci baanoof bi
comprendre nga dañ doon bàyyi ba tubaab bi di ki rek ñu këdd seen ndeyu saag yi daal di jël téléphone yi ñu jàpp kenn ki moom ci la dawee ñëw ci la demee di léttu pour bañ ñu xàmmee ko far ñu katt ndeyam boole ko yónnee photo yi police ne leen mu ngi nii daa léttu matul une semaine mu firiwaat létt yi boobu ba tey gisaatoo leen ko mu jóge fi naan mu ngi dem Allemagne gis nga Allemagne Wally Seck bii bi muy dem Stuttgart la yem te gis nga dafa jeex mu ñibbi fanaanu fa benn fan la fa soirée bi dafa jeex rek noonu la continuer ñibbi buy dem Allemagne nii day sànni xoola day sàcc démb nag nee nga da ngay ñëw Allemagne na nga fexe ba boo ñëwee Allemagne nee ma maa ngi bërëb sàngam comme que nee nga da ngaa am fit nee nga semaine prochaine da ngay ñëw Allemagne ndax fi mu toll live bi yéeg na ngay duul barke Seydina Muhammad foo nekk ci Allemagne nee ma maa ngi fii bu dee yaa ngi Francfort ma ñëw bu dee yaa ngi Hamburg ma ñëw bu dee yaa ngi Baden-Württemberg ma ñëw parce que bi ma dajeeg moom Pascal mën na maa seede damaa dajeeg moom Stuttgart rek dénkaane sama saak katt ndayam dëgg sama waaxuy tàng rek mu kott ma kii du rox kott ma yow kott sama doom yi man a yàcc te dama doon Dakar ndayam man a yàcc ndayam rek faara mi wekkeeku da nga waroon fësate data ndayam bàyyi ba ma jàpp ko Adamo si écran lay waxee Adamo si écran lay waxee même Wally Seck ba man ca buntu Wally balaa ko doon xaar fii mooy bi Wally ñëwee Paris mais boo gisee Adamo moo raw yoroxlaan xam nga yoroxlaan nekkate ña taxawoon ci buntu ba yëpp moom la ñuy xaar yow jour boobu buñ la jàppoon jour boobu kon ba léegi ñu ngi naan rip ay waay ndeysaan xale bu góor ba newoon ca TikTok bay saaga doomaram la moom si internet rek lay waxee li muy wax mais bu génnee comme xarum yar bët yi lay jël di ko wiiri mel ni jalaar boobu doomu xaj comme kaña gu ñuy dàq ji Wally Seck day ñëw la set yow de la set di nga xam ne lépp billaay la set di nga xam ne Pikine laa dëkk billaay la set di nga xam ne Paris moom mooy Pikine nee nga yow da nga am fit rek wax su wuy ma la xoolal sa fil bu raw sa fil ngay raw ba mu normal bala nga koy jot ñappaka ndayam ñeenti ñappa ndayam doo ko dugg yëkkatil ma ndayam ba biir we kattal ma ndayam faara mi décolleté heure bu demee Paris garde corps day ut bu demee Paris day fay plus de 500 euros ay damay jim tuuti après maa ngi ñëwaat inshallah ok waaw ok Salifal kontaan naa sama cousine ma cousine d'amour Salifal mi sama cousine la katt na ndayam ba mu tëdd xoolal bu demee Paris day fay ay ponkal pour ñu garder ko waaye yow de Paris bi di nga xam ne ñun waa Pikine faale wuñu xoolal sama mafia bi ma doon àndal Pikine yëpp ñu nga Paris toog di la xaar dinañ kattee sa lëfal ndey ba nga xamante ne yow booy tooñati man xale siishi yi ngay tooñ wala xale Sacré-Cœur yi wala xale Almadies yi man gànc laa kooba laa man syndicat laa buujoo 15 école 1 dem àllu meew fori gerte tubaab tànki neen laa daan dof rot sa ndey ba nga soo paree nga jël ma ci suuf lance-pierre laa lay yónnee lance-pierre nga katta ndayam si ñaamam bi ma fii la Rema dem këram Rema fii la dem këram kan moo Rema fii la dem këram toog ci buntu kër ga di ko xaar yor mbolde waaye yéegut Rema rek moo ko fi xam ak a ragal Rema daa kattee lëfal ndayam dem buntu këram toog di ko xaar waaye génnul tàppet la doomu sarab ndayam ji mu doon doomu xaram yow de ci man ngay teerale yow de dootoo tooñ ñi ngay tooñ ñépp mu jig leen man bokkuma ci man duma la yóbbu police duma la porter plainte maay daqaar sa ndey Paris bi moom dangay xëy dangay gestu rek ñu sotti sa ndey laawa dilian ay pompe à gaz dañuy pompe sa ndey ba nga gëlëm ñu doog a corate sa ndey man du ay dóor duma la ko def paaga laay jël di katt ndayam di xotti dofuma xam naa fi ñuy jam man duma jam foo xam ne dangay am problème waaye su nekkee ne day ànd ak ay garde corps di ñëw après naa la jël ci suuf lance-pierre am naa ko fii sama kër. non du ma yor sax ay lance-pierre. non pour nga jot kay balaa boo ko demee mënoo ko jot xam nga loolu dafa metti nga bëgg a jot nit ki mënoo ko jot. yow bàyyi ma loolu noonu ay ndayam si ngaama mi. du ma ko def ay naa toj cottu ndayam jam laay yóbbu dinaa xam fi may jam xam naa ne moom duma la rey waaye xam naa point yoo xam ne fa laay kattee sa lëfal ndey defal la mandarga boo xam ne ba foo gisati yow di nga daw dinaa toj sa cottu ndey kii kenn du ko porter plainte kii yaa koy iirul sa bopp toj cottu ndeyam comme ni ko Amady Badiane def Amady Badiane du koo iri
dëgg pëtëm ko ëmmadee ko noq yoo xam ne welelelelelel Badiane Sakura Wally chapeau noq yooyu toogul ba mentionné ko mbaa xam ngeen ne Amady Badiane da koo noq mi laa bu du woon Daba Ndiaye ak Fallou Seck Torino kon ba tey di xool suuli nañ ko Amady Badiane Amady faj na meram Amady barke Seydina Muhammad Amady daa yónnee toog ci benn ruq mel new fa ñu daal di ko koy iril xam nga dafa bëgg gis leen ma te bu demee Wally day wër Wally Italie bi da doon dem di woote di laajte Wally fan la dal di woo nit ñi téléphone naan Wally fan la dal naan nana nii nana naa Wally fan la dal Amady Badiane yónni xale yi pëtam ko mu ñëw rek Amady ne ko rel mu naan lii lan la Wally mbaa jàmm la Amady di katt ndayam ay kur fañ tell mu naan way dégg naa muy katt nda tell mu naan waa lii lan la nii waa lii lakk la wala dégg naa ñuy toj cott ndayam Amady dégg naa kuy da koo bett xamul sax fan la jógee dafa jékki saare gis su ne réel mu naan wuy naan waa lii lan la nii waa lii lan la lii mbaa jàmm la kooku ne ko may katt sa nday nga naan ma lii mbaa jàmm la kooku pëtam mee ko xamul kuy fan lay jóge xam nga Amady Badiane xam nga ne booy Pikine la Amady Badiane ay mbër la doon àndal Amady la gën a doon bandi Amady ay mbër la doon àndal ay ñoom Njaga Jóob mbër ay ñoom Amady Seen Amady daa kattee lëfal ndayam ba bi muy génn Fallou Seck Torino moom di fecc di écarté ak Daba Ndiaye princesse cousine Wally ñoo ko àtte bu du woon loolu Amady Badiane suuli ko Amady daa daqaar ndayam ba mu ne pat xoolal dóor yi nag dane pat ak organisé ba tey dóor yi toogul wax ko gisoo leen ba dóor yi da ko doon nëbb man ca tàng ba lañ ma woo ne ma Rox fii yëngu na ma ne leen lu xew ñu ne ma dañ doon katt ndayam am na nag ku ko caméra téye ko am na ku ko caméra noq yi am na ku ko filmé téye ko yàlla baax na fan yépp maa ngi koy mocc waaye kooku dane ma dafa xam ni man maa ko caméra su ma la ko joxee day xam ni man la mais vidéo boobu dinaa def lu tout ba daa di koy jot waaw kay sama nawle bi yow moom di ma dégg yónnee ma vidéo bi ma katt ko ndayam Nishda Hofgarten 9 ya xaaral ma ñëw Kak Veronari untuk kakak sana juga nih selamat datang ya guys ya. Selamat datang nih buat kakaknya baru bergabung, selamat bergabung sayangku yang belum pada follow. Itu kalian wajib banget di follow dulu ya biar apa? Biar kamu tuh nanti mendapatkan voucher yang pastinya sangat menarik dari Aiko. Jadi buat kalian semua yang belum pada check out bisa banget di check out dari finance sekarang aja. Sebelum harganya tuh nanti kembali normal ya. Jadi harga 200 sampai dengan di harga 300.000. Oke baik, kita spillkan lagi berarti telah seberapa lagi nih sayangku, ada lagi apa Dra. Jadi dia minta Dra spillkan lagi apa Dra nih, karena buat kesempatan itu Dra akan datang untuk yang kedua kalinya ya. Jadi untuk kesempatan Dra akan datang untuk yang kedua kalinya, makanya kalau bisa check out sekarang spill 34. Oke buat kakak panggil aja Tiok. Ini Kak Tiok dari kota mana? Untuk kakak Tiok dari kota mana tuh kakak? Salam kenal ya. Kita dari kota Semarang, Jawa Tengah. Kita spillkan dulu nih buat kakaknya buat etalase nomor 34-nya dulu. Kak Tiok dari kota mana tuh? Kita next spill di etalase 34 ya. 34 ada Vol Clay. Jadi Sinta punya si Vol Clay di warna apa? Di warna hitamnya. Untuk logonya kita itu berwarna apa? Untuk logonya kita itu berwarnanya ini apa namanya? Berwarnanya apa guys? Grey. Sebentar ya, kita carikan dulu untuk etalasenya di warna apa? Di warna grey. Tuhan tolonglah, benar aku inginkan dirinya.
Boyolali, BYL itu mana Boyolali atau mana itu? BYL itu apakah Boyolali atau mana tuh kakak? Astagfirullahaladzim, sipit. Bentar guys. Oke, kita naik sepil nih batakannya badi telah setiga empatnya ya sayangku. Jadi badi telah setiga empat aku punya di warna apa nih? Itu di warna hitam. Jadi sini tuh aku punya di warna hitam yang tuh logonya kita tuh logo petir ya kakak, atau logonya tuh logo besar.